الحمد لله الكريم ذي المنن على اشتغال بفروض وسنن. الحمد لله الكريم ذي المنن على اشتغال بفروض وسنن. bokki jullit yi gannaaw ba ñu sante yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñoo ngi leen di nuyu di leen baal xaq te di leen baalu xaq di ñaan yàlla yal nañu yàlla boole jéggal bokk yi tombub tay bi day tomb boo xam ne jàpp naa ne jamono dana ko soxla ndax fi ñu tollu ak li yàlla digle ci maandu ak atte ci njub ñu bari ci nun ñi ngi koy jàmbat kon tomb bi dafay jëm ci ñi nga xam ne ñoom lañu dénk suñu ay atte ñu di ca atte ñu xool ca seen digganteeg seen boroom bokk yi mu mel ne atte nekkutoon loo xam ne nit ñi ba ñuy dund xayaat fardiya mooy ba ñuy dund kenn par kenn nga xam ne kenn ku nekk yaay yilif sa bopp amul état bu la tënk amul benn buur bu la not xamuñ woon li ñuy wax atte ak ku ñuy atte ndax daanaka booba mën nga ne nii tooñ baree ci àdduna bareewul woon noonu ndax booba nit ñi bariwuñ woon te it la leen daan war a mën a jotale ba tax mu doon loo xam ne dana jar ñuy dem ci attekat nekkutoon lu yomb wala boog bariwutoon nga xam ne ñenn ñu nekk fañ nekk lu dox ci seen diggante danañ ko mën a lijjanti seen bopp waaye nag ginnaaw ba nga xamee ne nit ñi tuxoo nañ ci dund kenn boobu jëm ci dundu mbooloo ci lañu soxla nag li ñuy wax xaakim te mooy kuy atte te xaakim nag bu amee fawu maxkum day am maxkum mooy ki ñuy atte léegi nag lan moo war xaakim foofu mooy tomb bi li war kiy atte kum doon lum doon ba ci njëkk mooy ginnaaw dafa am ay yoon yu ñu tër wax ne ku jàdd lii moo war ci yow ku jàdd lii moo war ci yow ngal la waay kon kiy atte war naa fexe ba lañu ne ku ko jàdd lii moo war ci yow mu tënku ca loola waaye bañ a fexe ba doon koo xam ne da ngay atte ci loo xam ne nekkut ci ab texte buñ la jox nekkut ci ab loi buñ bind nit ñépp maasee xam ne li ngay atte nekkul atte ba jaar ci yoon nekkul atte ba jaar ci dëgg loolu képp kuy atte war nga koo xam bu baax a baax a baax a baax a baax loolu nag bi mu amee yóbbu na nit ñi ñu mel ne ginnaaw ba ñu organiser woo ci taxawal ay état taxawal ay kuréel moo xam ab buur bu yilif ab gox lay doon wala état bu yilifum réew lu mu ci mën di doon rek soxla nañ ku leen di atte waaye ka leen di atte faaw mu fekk fa ñu mu war a atte bi loolu amee nag ci la jafe-jafe yu baree bari judd ci li war a feeñ ci suñ digganteeg suñuy moroom ci jëflante waaye bu ñu jëflante ba am ca ñàkk déggoo jafe-jafe ba nag ma ngay gën a bareete buñ demee ba ci kanamu kañu war a atte nag nan lañu war a attee bokk yi nu xam ne atte bi gën mooy bi yàlla tëral yàlla moo wax ci alquran ne man yàlla dama digle maandu ak rafetal te maandu nag kuy atte ku nekk daa jaadu ci yow nga maandu ku ñuy atte ku nekk tamit daa jaadu ci yow nga maandu ndax lan foo fekk kuy atte ñaar ñi muy atte am na ku ci tooñ am ku ñu tooñ léegi nag ki ñu tooñ la mu war a maandoo mooy lan wala boog ka ko tooñ la mu war a maandoo mooy lan ki ñu tooñ mooy bu ñëwee di wax na wax lañu ko def tayam ca ki tooñ tamit bu ñëwee bay wax na wax la mu def tayam ca waaye ñu tooñ la nga ñëw yokk tooñ nga loola mbokk yi ak jeng la te ñàkk a maandu la tamit yawit nga tooñ ñëw nëbbu sa tooñ tamit ak jeng la te it ak tooñaat la te it ñàkk a maandu la waaye nag bu ñaar yooyu dajee ba noppi mu fekk fa keneen koo xam ne ab attekat la
attekat ba ñëw gën a yokk tooñ gi wala mu gën a salfaañe ak ki ñu tooñ ak ki tooñ su boobaa nag jafe-jafe day daal di judd moo tax mbokk yi nanu xam ne atte lu doy waar la te lu waay atte ci àdduna danga ko attewaat ëllëg fa kanamu sa boroom subhanahu wa ta'ala te yàlla wax na ci alquran ne képp koo xam ne atte nga lu dul li yàlla atte ab tooñkat nga wax ko muy benn mu waxaat ko faneen wax ne ku attewul lu dul li yàlla atte ab saay-saay nga waxaat ko feneen wax ne ku attewul lu dul li yàlla atte ku weddi yàlla nga te it attekat bu jeng foo ko fekk kuy weddi xéewal lay doon foo ko fekk ab tooñkat lay doon foo ko fekk tamit ab saay-saay lay doon dana bari lool lu mën a jeexital ci moom dana yomb ñu ger ko lool dana yomb mu jël dëgg jox ko nit te fekk kam koy jox moom mi koy jox xam na xelli na dëgg ji mu koy jox moom ki mu koy jox amewul dëgg jooja wala mu xañ nit dëgg ju mu war a am tam xam xel ne ki muy xañ dëgg kooka moo amee dëgg te ñu xam ne mbokk yi lu waay atte fii ci àdduna bu ëllëgee da nga jàkkaarloog sa boroom attewaat lu ni mel te nag yàlla moom mooy attekat bi gën a maandu ndax inna allaha la yadlimu mithqaala darra yàlla du tooñ kenn lu toll ne benn fepp suuf yàlla du ko tooñ nit du ko tooñ kenn te it wa wajadu maa amilu xaadira waaye wala yazlimu rabbuka ahada yàlla mooy buur boo xam ne lu waay jëf moom dana la ko takkal ba mu njëkk mu tegal la ko fi barab boobee nag saa su sa waxtu dee jotee boo faatoo boo demee da nga ko fekk jëf yi boroom xam-xam yi wax nañu ne nit bu tollee ci sukuraat ay jëfam dañuy daw di ko romb jëfam yu baax yi dañuy xeeñ xet gu neex waaye jëfam yu bon yi bu ca yeggee du bëgg lu dul gëmm ay bëtam waaye boobu du ko man ndax fekk na booba bët yi buqi ko jëm asamaan mu jàkkaarloog malakul mawti mi nga xam ne meloom woowu meloom wi muy ñëwee ci ku yàlla yërëmut ci ku amul yërmande yàlla nañu ko yàlla umpale bokk yi nit ki bu yeggee foofu mbooleem ay jëfam wala lu mos a wax lépp dana jaaraat ci kanamam mu mel ne ab film buñ ko tegal mu di ko seetaan kon nag ku nekk ci àdduna di atte wala ñu lay atte wala nga tooñ wala ñu tooñ la war ngaa fexe ba lu mu ci man di doon nga rafetal ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallama nee na ngeen dimbali ki ñu tooñ waaye dimbali ki tooñ ñu ne ko yow yonent bi ki ñu tooñ day xam nañ ni ñu koy dimbalee waaye ki tooñ moom ni ñu koy dimbalee mooy ngeen wax ko ne ko yaa tooñ bokk yi li manqué ci àdduna nag mooy jàkkaarloog nit ku tooñ rawatina nag yàlla dénku ko amu àdduna wala yàlla dénku ko pouvoiru àdduna wala sax mu doon kilifa ak gum man di doon mu ñàkk a tegu ci dëgg nga ne ko teguwoo ci dëgg mooy li gën a jafe fii ñu toll ci suñu jamono moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ne kalimatul xaq inda sultaanin jaa'ir baatu dëgg buñ koy wax dëgg mooy nga fekk kilifa gu jeng teguwut ci dëgg nga ne ko eey waay mu xool la nga ne ko ngal la waay xamal ne teguwoo ci dëgg delluwaatal ci dëgg gii waaye fii ñu toll mbokk yi ku yor alal dootoo dégg ak dëgg ku yor pouvoir dootoo dégg ak dëgg koo xam ne tey sañ ngaa jël nit teg ko lu ko neex te kenn dina lu tax dootoo dégg ak dëgg ndax nit ñi benn danañ la ragale sa doole baa ñu ragale la sa alal te ñaar yooyu yëpp bu ci nekk ci suñ jamono kenn ku ci nekk ci nun xam nga ne nit ñaa ngi koy dund bu baax a baax a baax day mel ne sax rawatina réew mi ñu nekk wolof yi dañuy faral di wax ne néew fi doole ak tooñ la te seetlu nañ bu baax ne néewaana lool ñu tooñ nit mu dem fa barab ya ñuy atte mu dem ñu jaarale atte ba ca yoon léeg-léeg mën naa jaar yoon tuuti waaye du yegg ci dëgg-dëgg jaar yoon wala léeg-léeg sax dadul jaar ci yoon far rawatina nag bu ko seqee koo xam ne tooñ gi bu ko seqee koo xam ne yàlla dogal na ci moom loxoom jot ginnaawam nga xam ne loxoom gudd na ndax ñi xam réew mi ni muy doxee loxo bu gudd lu fi am dooleel bari waa na koo xam ne xëy nañ yàqal ko alalam te munta saafarawu te loxo bu gàtt moo tax alalam jam yàqule munta saafarawu tooñ nañ fi nit mu dem fa ñuy attee
ñu xañ ko dëgg te loxoom bu gàtt moo tax jël nañ fi alali nit mu ñàkk alal ja ba fii may wax ak yow mënu caa jot te loxoom bu gàtt moo tax te loolu nag bokk yi ger day daal di taxaw te nag ab attekat war nay wattandiku ger yonent bi sallallahu alayhi wa sallama nee na yàlla rëbb na kii ger ak ki ñuy ger mbokk yi nas la mën a seetaanee nit ñu jël alalam mu ñëw fañ ko war a attee bi mu ñëwee attekat bi ne ko yow dinaa la jox dëgg keneen ki jël alal ji ñëw attekat bi ne ko dinaa la jox dëgg waaye ndax ñaari dëgg mën nañoo bokk daje mënta nekk lu tax su boobaa day daal di natt kan moo ëppale lu mu andi ca ginnaaw ba lu mu ko jox kooka lay daal di jox dëgg te loolu bokk yi moo fees dell ci réew mi ñu xam ne nag adduna du kër te ku ko def kër balaa yàgg dara da nga xam ne adduna du kër te nit ki fi muy juddoo doon fis muskàllaf njàng fi am njàng ñu mën ko fee dénk liggéey bu toll ne kaay atteel ñu mbooloo mi war naa xool bu baax responsabilité bi mu yor war naa xool aqullahi taala digganteem ak boroomam xam ne yàlla gëmmut nelawut te it nit ki ak dundam akuk faatoom lu jege la buñ koy wax nag ci ki wér di doxi soxlaam di doxi yitteem loolu dana ko jaaxal lool waaye mën na koo bañ a jaaxal ci bu seetloo bis dégg na ñu ne diw sàngam fii la toogoon di wax léegi yorug wér dara jotu ko ñu ne dugg na ci otoom njëkk muy yegg fa mu jëm faatu yàggees na ko dégg du benn du ñaar diw sàngam fii la toogoon léegi dañoo jekki-jekki ñu woo ñu ne ñu faatu diw sàngam léegi la ma woo téléphone jekki-jekki nanu nee nanu faatu na kon nit ki fi muy faatoo ak fi muy dundee jege na jege boo xam ne war naa fexe ba lu man di xew tooñ moom ba ca gën a woyof damay wax ne bu amoon benn bu ci woyof tooñ yàlla sax moo gën a woyof ndax tooñ yàlla moom yërmandeem daa yaatu waaye ab jaam saa soo ko tooñee baa nga xañ ko àqaam xañ ko yelleefam balaa ngaa dem fenn da nga ko lijjanti ak moom te boo demee ci jawharun nafis Cheikh Ahmadou Bamba jàngale na fa koo xam ne tey daa bare ay àq yu mu yore ba ëllëg yomal xiyaam gaa ñi taxawu ko ne ko dang ñuy fay muy fay di fay ba lu baax lam yoroon jeex mu dese ñu mu war a fay te mënu leen a fay ndax lam yoroon ci lu baax jeex na su boobaa kooku nu muy def gaa ñam war a fay dañuy jël seeni lu bon di ko xëpp ba mujj lam yanu day daal di dis gann moo tax sëñ bi wax ca jawhar ne fasaara xamluhu daluuxan laa lahu misla fatilin nga xam ne day mujj sax moom dootu amati lenn ci lu baax dootu ko far amati fu muy mujj mu mujj bokk ci ñu gën a perte daal di tabbi sawara wal xiyaasu billah kon ñiy atte nañ seet seen digg ak seen boroom ñiy atte nañ ragal yàlla ñiy atte nañ moytandiku di lekk ger ñi nga xam ne ñooy yëngu ci wet yooyu juste lu jëm ci wàllu atteeg diggante ñi yor wàllu sécurité ak nangam nañu moytu ger waxuma sax bon gim bon ci lislaam waaye ci ñi yëngu ci wàllu économie réew rek xam nañ ne day daaneel économie loolu ñëpp xam nañ ko te fii maanaam nga xëy ba ngoon jot yor sab tànk di dox te gisoo ku ger nit mu nangu lu jafe la ñiy taxaw ci tëli yi nañuy moytu ger takk der yi nañuy moytu ger baaxut te day daaneel économie réew ñi nekk ci ëttu attekaay yi nañuy moytu ger ñiy sol mbubu avocat nañuy moytu ger ñi nga xam ne ay kilifa yi diine lañu nañuy moytu ger ndax ger moom képp ku koy lekk na la wóor ne boo tàllalee say loxo di ñaan yàlla tamit da ngay sonn rek waaye yàlla du nangu sa ñaan ndax yun saa sam waxoon na ci xadis ne nit bu fekkente ne la muy dundee dafa xaraam la muy sol xaraam fa anna yustajaabu la naka la ñuy nangoo ak ñaanam te bokk yi léegi da ngay gis kilifa goo xam ne la muy sol na muy ñëwee ci moom xamul fu mu jóge te bu ñëwee mu sol lañ koy indil ci ay xéewal ci këram xamul fu mu jóge te bu ñëwee mu jëfandiku te suñ mag ñu baax ñi day amoon na ci ñoo xam ne seenug sàmm ak seenug ragal yàlla yeggoon na ci nag sax duñu naan am soowam ndax lan ña ngay bàyyi xel ne nag wi mën naa am bis ruur na toolub jàmbur
boo xam ne boroom xolam seddu ca loola mag ñi seenu sàmm yeggoon na foofa waaye ngal la waay tey nag ñu dem ba suñu jamono tey ku la dàq ger moo la ëpp alal ci àdduna ndax lan loxoom joti na fu nekk day def tooxi doona yu ko neex te bu mu wóor ko ne moom du mujj fenn ndax bu dee xaalis bu ñuy joxe la yàlla dénk na ko bu dee kilifa yu mën a waxal la am na ko kon yooyu bokk yi yu mat a moytu la te atte moom damay wax ne métier mu doy waar kaay atte mbooloo mi nga nangu leen a atte war ngaa fexe ba amee ragal yàlla gu toll ne ku am dëgg jox ko dëggam ku ñàkk dëgg it nangoo ko xañ dëggam mu xam ne nekkut ci dëgg Seydina Omar daana wax ne ñaari nit dana ñëw fi man layoo ki ëpp aw làmmiñ wax ba ma jox ko dëgg na xam ne xalu sawara laa teg ci loxoom lu doy waar kon nanu ragal yàlla ci li ñuy def nanu seet yàlla ci li ñuy def nanu xam ne yàlla mi ngi nuy gis ndax dafay am loo xam ne boo wéetee man koo def yow ñàkk a weg yàlla foofu la tàmbalee mu wóor ni yàlla mi ngi lay gis nga wéet xam ne yow boo nekkee yow kenn tamit yàlla mi ngi la ñaareel moo nekk ci sa wet nga wéet man koo def bu ëllëgee yowmal xiyaam suñ borom bu lay duma day xam ne yow li ngay def yaa ko tey ndax yow wóoroon na leen li ngay def nii yàlla mi ngi ci sa wet te mi ngi jàkkaarloog yow mi ngi lay gis bu dee ger guñ lay ger la bu dee jox gooy dëgg jox dëgg nit te amul dëgg la lépp yàlla mi ngi gis moom yàlla moom wallahu shahidun ala ma ta'malu yàlla moom mi ngi gis lépp shahid nag daa gën a foor basar muy gis shahid mooy koo xam ne daa xam li ci kaw xam li ci biir te mooy yàlla bu dee ñun nit nag mën naa am ci kaw la ñuy yem xam li ci kaw rek waaye yàlla moom daa xam sax la ca xol ya far lañ nëbb ca xol ya yàlla da koo xam kon bokk yi ñiy àtte nañu ragal yàlla nit ñi ci seen jëmmi bopp nañu ragal yàlla ndax yàlla ku ko ragalut bis dina ñëw nga rëccu lu doxoon sa digganteeg ragal ko yàlla ku ko jaamuwut bis dina ñëw nga rëccu lu doxoon sa digganteeg jaamu ko ndax mooy benn buur bi te mooy koo xam ne lu ko neex def mooy koo xam ne tamit lu mu def kenn du ne ko lu tax ndax amul kenn ku am sañ-sañu jàkkaarloo yàlla ne ko lu tax lii nga def lu tax amul kenn ku am sañ-sañ bi waaye ku dul yàlla man ngaa wax nit teg ci baat yàlla yabal na fi ay yonent muy wax ñuy wax ay nit di jàkkaarloo ñoom di ci teg baat waaye yàlla moom bam dee yàlla ba fii may wax ak yow musta wax kenn teg ci baat wala boo kooku ump la rek moo koy def ku ñàkk xam yàlla waaye ñi xam yàlla dëgg luñ gën a jege seen borom danañ gën a ragal yàlla kon ñi nga xam ne ñooy yëngu ci fànn googu nañu ragal seen borom subhanahu wa ta'ala yaxfirullahu lana wa lakum wa li jami'il muslimin alhamdulillahi karim zil minan ala istiqaali bi furudin wa sunan alhamdulillahi karim zil minan ala istiqaali bi furudin wa sunan